ak contentement bu toog ak yéen di leen présenté ndaanaan yi nga xamante ne muy yëngal làmb te ñu toog fii ci géejawaay nee naa leen suñu nee géejawaay ñu ne dëkku làmb mais gannaaw loolu damay baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi di ñaan yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seeni sago mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di ñaan yàlla mi nga xamante ni moo am liberté mu may leen liberté di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy suñu woy dawlu yi di ñaan yàlla mu yeesal yërmandeem ci ñoom mais di kontaane bu baax ki nga xamante ni moom laa toogal tey ñu Mbaye Diop Safara nee naa leen di révélation di làmb heure bu jugee ñu xam ne jóg na bu bëree mu neex su bàkkoo mu neex ñi ñee dégg géejawaay moom xam naa moom mooy nekk ca booba tey ñu waxtaan ak moom rek fi carrière bi toll ci géejawaay ci làmb yëngal dëkk bi rek ay ca mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la si maa lay sant bu baax Feuz di sant sa caméraman di santaat yàlla julli si yonent bi di sant suma yaay di gërëm suma baay di bëgg sumay mbokk am jàmm xarit mag waaw tout tànk yi may topp waaw nouvelle génération beeg yaay booy yeeg mag yeeg rakk yi ku ci ne fekk naa la fi nga ne jox la jàpp loxo waaw di ñaanalaat comme li nga wax rek ñu caabi féetee ginnaaw yàlla ubbi leen buntu yi ñu dellu seen yi ci lu baax ñu faatu suñu borom xaaral àjjana fi daw te wane leen nag suñuy yaakaar Seydina Mohamed di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg waaw te tamit di lancé benn message suma mbokku jeunes yi suma mbokku ndaw yi waaw ñu gën a nekkat seen bopp bañ a xaar kenn ci lenn waaw parce que man su ma xoolee ci lu métti lu ma jóge ba jëmis tay ji ni fi ma toll xam ne muñ moo ma may le maam muñ moo ma def li ma doon ko ku ñu comme li suñu lu ñu wax rek ku muñ rek muñ waaw bañ a wéeru ci kenn bañ a teg kenn bët ci lu mu am na ku nekk jéem a amal boppam parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni man gisatuma fii njëriñu mbokki tey ma la koy laaj jaw su dee gis nga ko nga wax ma mbokk gi la gën a jege mën na la war laa defar dalay seetaan waaw ba tax naa lu mu métti muñal waaw suñu borom muñ lay faj man man de muñ moo ma def li ma doon muñ moo ma indi fi ma ne muñ moo tax tey ñëw ma sama benn morom waaw lu suma morom taxaw wane ma taxaw wane lu ko raw waaw parce que gëm waaw nekk suma bopp suivre li ma nekk gëm ko suñu borom defal ma ci ay xéewal moo ma def tey lii ma doon waaw ma koy lancer message suñu mbokk ndaw yëpp waaw di leen wax nañ nekkaat seen bopp bañ a xaar kenn ci lenn waaw parce que Sénégal moo demee noonu quoi dëkk la boo xamante ne nii amul citoyen bu fi yeewoo di fayeeku droit de citoyen faye luñ la ndox faye luñ la courant ba nga juddoo ba léegi ci bay dundee nga màggee kon nga la waay nañ nekk suñu bopp bañ a xaar kenn ci lenn ku ci nekk fi nga nekk yaa fa yóbbu sa bopp de waaw fii doo toog fi nga nekk kenn di la jël di la yóbbu foo bëgg a dem non non yaay jug doxal sa bopp bañ fekk la ci yoon yóbbaale la waaw ma koy waxaat sama mbokk ndaw yi amul xaare de waaw na ku nekk ci li nga war a nekk jàpp doo bàyyi man de muñ métti ba am li ma am nii moo tax saa yu ma jullee damay ñaan yàlla di ma teg ay natt ngir suba mun ma dara jàll ndax ay bànneex ak ay mbégte waaw moo tax waaw yàlla suñu borom xeeb doole daal. moom may li ma am mu mel ni Mbaye Diop ci li mu nekkoon li mu nekkoon dafa tar wala li mu nekkoon métti na lu métti boo xamante ni parce que bu ñuy muñ rek la nga tuddee métti ci lan la Mbaye Diop nekkoon ba tax mu nekkoon muñ noonu. bien sûr parce que dama juddu fekk suñu papa ak sama yaay di dund ci pauvreté sama yaay di xëy di yenu paanu mars paanu jën di jubali Pikine sama papa di taal otoom di jubali port ma gis nit ñi dang-dangee ndax njaboot ñu ma doon wax jàngal may bañ ñu may dóor or que ne tey lii laa doon séentu te lii ma dabu nii laa doon njëkkanteel waaw parce que jàngur Sénégal dee ko dégg noonu rek 10 ans ba 14 ans yoo ci def sa pertement la mais bu la fekkee ci business di jënd sa bopp at bi jàngkat bi def te mënul fayee 1000 francs yow at bi nga def di business mën na la jural million par an nga calculer ko bu dee 5 encore wala 10 ans ñaata la lay jural 10 millions nga topp ay kayeek ay feuilles yu xamul yu amul benn bopp amul genn non ay caaxaan la de nasaraan si dañoo tëj suñu xel yi tëj suñu mémoire yi boo yeewoo nag te kenn yeewu la di nga xam fi ngay jubale ak fi ngay jëm li nga fay wuti fa la nekk wala nekk fa waaw benn instant ba tax na ku ci ne nekkal ci li nga nekk muy waar boo nee gëmal suñu borom gëm lay fay ndax nit loo gëm mu gëm loola man de loolu laa gëm moo tax ma doon li ma doon nii tey waaw daan na am métti may xëy di yeewu fajar di entraîné di ñëw di ndekkee fondé 100 francs di ko muñ di lang saret ñu may jox ay voiture may dawal lu ne di ko muñ ba tey jëm si yàlla suñu borom def ma ni ma doon waaw moo tax soo gëmee rek suñu borom gëm la mun na métti nag waaw mais lu mu métti muñal te xam ne suba di nga muñ waaw ndax suñu borom bu la dencalee bànneex wala naqar jooyal rek te xam ne boo noppee ay ree moo siy tegu voilà noonu la demee. bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom nga lan nga xamante ni nii bu ñu ko doon fàttali tey
dina nekk loo xamante ne lu tiis lay doon. li ma muñ bëri na parce que buñ may wax jàngal may bañ dañ ma doon dóor may daw di fàq di nekk ay maaro Emile Anse Bernal teeru baay soo gi di fa jànkoonteeg lu ne ndax nga nekk ndaw di fanaan ci mbedd taw bi di taw sa kaw léeg-léeg géej gi yëngu di la fekk si fi nga tëdd nga mucc ci suñu borom moo namuloon ci yow rek mais defaloo ko lu tax mu yóbbu say moroom bala fa yow defaloo ko lu tax say moroom dem di ko nu mu tudd usé ci kaso bi yow mu bàyyi la ci plein air bi ci mbedd mi ngay dund ngénte ñee di dund tëj kon damay santaat yàlla te xam ne waaw comme niñ naan àjjanaa ngi suuf tànku baay waaye teraange mi ngi suuf tànku yaay ni ma meloon démb ba suñuy waa kër mere ma tey mel naa nu leen neex waaw te lépp su ma ngëm-ngëm moo ma ko jagleel su ma diiñ su ma personnage parce que nit yaay ñoddil sa bopp li tax nit ñi di seen loolu ci yow di ko gis waaw fii boo fi nekk di tilim ci tilim ngay mujj mais boo yootu ji set ci lu set lañ lay fekk ci lu leer naññi lañ lay seen waaw parce que suñu borom li ngay sàkku rek la lay jëmal jubale waaw ba tax na nit ki lépp lu muy sàkk na doon lu set lu yiw lu jub waaw ba say mbokk di la mën a xool di bëgg say ànd jàmm di la xool di bëgg ñi lay safoo di la ndamoo di la tiitroo di la xool di bëgg waaw man de noonu laay gémmee noonu laa koy dundee mais la neen la reste le passé arrière passé man intéressé tuma te li suma devant moo ma ñor te dama koy attaqué suma tànk bu seqee loxo bi da koy jubal samay bët di ko xool dama koy yóbbu téye ko en main parce que man doomu gaynde laa waaw te doomu gaynde waru ragal dee noonu la demee nag. lan moo indi si waat Mbaye Diop Safara ba mu ne man damaa war a nekk nit ku baax man waruma fàq man waruma fanaan ci ngelaw li ana lan moo dox si sa conscience bu indiwaat la nga dellu si waat. waaw bien sûr parce que comme li may wax rek di ñaanal yàlla suma mag bu jigéen bu làqu yàlla na ko suñu borom xaare àjjana firdawsi te wanale ko sëñ Fallou yaakaaram muy awa jeey jigéen bu mën góor bu ma njëkkee fàq moo ma fekk maaro Emile wóor ma ba gis ma jàpp ma yóbbu ma appartement ma sangu ba set bu yëkkati 500000 jox ma bala maa tiit dama ne kii xanaa dafa bëgg ñu ray ma man xaalis bi bu ma jox nii mu ne ma bu ñaar yëg bu ñetti yëg yóbbu ma El Malick boobu maa ngi nekk booy jëndal ma fa ay yére ay claquettes ay tërënik jooy nag boole koog jooy ne ma du ma la dóor du ma la yóbbu kër ga ndax xaw ma lan nga fay bàyyi mais boo xoolee ci man li may daj ndax yow ñun mun naa ne la man ak yow ñoo war a dimbali suma papa ak suma yaay ndax famille bi gëm naa ne ñu ñoo ci ay bankat ñu ñoo ci yor esprit partage xale nga nag maa xam sa jukko moo tax ma lay dabu ngir def sa bànneex wax nag laa mun ak yow wax ju neex du ma la dóor du ma la saaga xoolal li rafet ak li yenu maanaa nga dëpp dellu kër ga dina ma gënal dina gënal suma yaay xoolal suma yaay li muy teg li sama papa di teg ci kawam ndax yow nga muñ toog xaar yàlla jeexul man loo bëgg wax ma kottu ko ñu àndandoo jooy ndax kuy jooy mënut a nax kuy jooy mais bi ma jugee nag laa xam ne sama mag bëgg na ma ko wax moo ma njëkk a jëndal engin si ma jox sama benn gannaaw bi ñuy wax mut sàmm ne ko bu kenn xam ne maa ko moom fu ma bëgg a dem dama ñëw jël dem waaw xam ne tamit mag ju la mën a léeg-léeg bëgg na nga baax quoi dem na ba ne ma dama la yóbbu France mais dama ko ne noonu xale laa dëkk tubaab bi dañ may jaay wala ma dem foofu ñu rey ma mais boobu xaw ma waaw mais nag suñu borom dogal waaw mu teel fee jóge te ba muy dem am na message bu ma lancé ne ma li ma la waxoon démb jour bi ñuy tàqali ko maa yëkkati si xaalis comme li ma joxoon 500000 jox ko mu ne ma su ma demee xew ba bu jeexee dinaa la remboursé parce que li ma yoroon dafa jeex te mënu ma nekk su may naataangoo ñu may joobee ba leen di xoolee loxo nekk damay ñibbi suñu kër ubbi sama bunt sama téléphone sonné ma wuyu ñu ne ma sama def na soog wàcc na liggéey gaw ma ko waaw gaw ma ko woon mais bu ma ñëwee ba tiim ko laa xam ne waaw suñu borom rek moo xam li mu nam si jaamam di ko dogal kenn mënu si dara ndax bi mu koy indi tàgguwuñu te bi mu koy yóbbu tàgguwuñu te yóbbu na ko ci yóbbu rafet moo tax rafet naa njort ci moom waaw dama koy ñaanal yàlla moo képp ku mu fa fekk ak ko fekk te ngay jullit suñu borom yërëm la jéggal la waaw te xaar la àjjana firdawsi waaw ci dipp boobu nag laa delluwaat toog xam na man léegi nekkatuma xale 500000 yi ma joxoon ma jënd si fas ak sareet waaw coow li bëri nag fu mu jëlee lii ñi xam nañ ñi xamul ma gëm ne waaw àdduna Sénégal ñoo demee noonu boo defee ñu wax boo deful ñu wax mais l'essentiel bi mooy yow xamal li sa wareef daf ko te bàyyi la nag sa der nekk sa der waaw xëy na suba buñ demee fee ñoom ñoo lay préserver li nga xamante ne ni yow say discussion ak sunu borom bu jeexee amoo looy teg posé sur table
ñoom ñoo lay fayal nga traversé waaw. ñu demee ba ñëw dellu siwaat sa xel yeddaat la nga ñëwaat ci famille bi ba toog consciemment nga ni man mii kat dama retourné tey feeñaat naa lan nga xalaat ci jeunesse bi nga xamante ni ñu ngi ci loolu bi nga toogee consciemment. waaw parce que ndaw moom li ñuy wax débutant xameewul jànj xànj xameewul joor loo koy wax dégg ko moom li mu gis gëm loolu rek ci lay jublu mais yow sa xol si di ko ñaan rek di ko seetaan ndax ku dem ba sës di nga dëpp dellu fi nga jóge woon waaw te àdduna nekk na loo xamante ne ni yàggul waaw xëy na ndaw nag dees koy dox mais wëyul continué wul passant la rek jaar ci génn si jàng ci àdduna ñu reconnaître la ci nga doon drapeau doo am sens interdit yee man su ma taxawaaloo baa ma wëreelu baa ma wëndaalu looloo taxoon waaw dama doon jàngat di xool pour xam li ne ci biti ak li ci ne ci biir waaw xam naa li ci biti xam naa li ci biir moo tax ma dellu ci toog ci li ci biir nga xam ne mooy dëgg waaw parce que lu dul dëgg du yàgg waaw te àdduna dara yàggul waaw ba tax na man suma papa ak suma yaay doon naka maa ngi jaante amaguma lu ma leen defal comme du ma dëkk si di leen teg ay naqar ak ay métit ak ay tiis waaw suba ay gàllankoor lay jubaleel rek ak ay métit yu dal sa kaw ak ay musiba te yàlla ñu yàlla musul ci loolu gis nga ndaw bu nekk ak ay wajur mënul leen dara war na di sàkku luy am jàmm di am salaam di tëdd di tranquillité di mën a nelaw waaw parce que loolu moo lay dimbali mais le reste leneen loo ci def lu weesu lu bokkul ak loolu ay musiba ak ay gàllankoor rek la lay jural te ndaw moom war na di moytu lu koy jural ay musiba ak ay gàllankoor waaw parce que àdduna yàggul te képp kuy ndaw ñaan nga yàlla doon mag fon def famille bu dee góor takk soxna yor ay njaboot bu dee jigéen ñaan nga yàlla am borom kër toog sa kër sëy bu rafet waaw moo tax waaw nay rafet rek waaw dara yàggul dara méttiwul lu waay muñ mu jeex barke Serigne Touba sunu borom boo gëmee muy dëgg ci yow rek mu fay la sunu borom gëm rek lay fay xaw ma nag ki gëmul waaw mais man góor gi jee damaa gëm de waaw moo tax chaque jour boo ma fekk damay ree damay kontaan damay sourire parce que relax laay dund pur et simplement man dara fukkatuma dara yóbbatuma tegatuma sama bët dara loo xamante ne nii lu may jaral may jugaka daanu lay doon non non ndànk laay def lu ñëw ak lu mu fekk loolu la waaw parce que dootuma yenu lu ma attanul de nee nañ bët du yenu mais xam na lu bopp attan te boo buggee des ak sa kattan yenn loo attan de ndax boo gisul ko la yenn nga mën a yenn sa bopp waaw noonu la demee. bandi la kan safara kooku wuyu la lan la lay def si comme ni ma la wax rek bàyyi la nekk ci sama der nekk ci sama bopp waaw mais ku ma xam man xam na man damaa baax de man ci famille bu baax laa bokk te giñ naa ci yàlla suñu borom suñu famille gi suma cuum ku ma gën a baax ndax man ñoom xaaruma ñoom lu ñu am man teguma bët ñoom li ñu am man li ma am laay bokk ak ñoom waaw parce que man sama mbokk laa ama te ku la rombale say mbokk bu ne ci ay mbokk mi la jëmi kon nag jublu ci say mbokk man samay mbokk xam nañ ne ci ñoom laa jublu de muy démb muy tay muy neex muy naqari ku ci am soxla wax ma ko dama koy jaayante xar suma tànk tubay defal la ko te yàlla tax waaw ngir xaar ci fay suñu borom ak deret bi ñu bokk waaw ndax nit ki mu yaakaar rek lay laaj nit ki ku mu yaakaaroon du ko laaj te yaakaar dafa foor te ñaanuma yàlla di tas yaakaaru nit ku jublu si man waaw. ñu ne safara da nga tàngoon da nga bëri woon histoire lan moo waral safara. waaw parce que gis nga Sénégal boo fi nekkee faaw nga am jikko de waaw di xeex di gaaño ñu lay gaañ bul ko daw waaw parce que mooy tax ñu xam ne ki du tàppe du ragal parce que Sénégal dafa méttee dund waaw da ngay gis na ma yàlla jéggal ñoo xamante ni dawuñ zéro bi gars yi di départ ñoom arrivé guñ bëgg di la utal sens interdit wala ñu lay koñe ci mbedd yi wala ñu lay dab di nangu say téléphone wala ñu lay mettre en respect wala ñu lay met en l'air di palper say poche non non soxuma koog nit man homme de tenue sax du ma peep parce que xam nañ ma barki Serigne Touba ma ciy santaat yàlla bu baax géejawaay wërngal këpp police boo dugg xam lu ñu lay wax xeex mooy problème am mais nit gënu ko waaw nee nag bu coow jeexee xeex jeexaa bu tooñ jeexee xeex jeex na nit ñi moytoo di tooñ xam nga di moytu di attaqué ku la deful dara waaw man duma tooñ nag mais ku jublu ci man moom pour jéemaan na saxal ma faagaagal la yee parce que moo fi ne boo ko deful dañ la koy def rek su boobaa say mbokk ay jooy ñaari fan lañ lay jooy ñetti fan jeex na bu lang gi amee fee gars yi dañuy naaw de kenn du leen teree ambiance dañuy ambiance ba fi ambiance yam waaw moo tax man bu ambiance ñëwee damay ambiance bu dëj ñëwee damay jooy comme ñëpp bu jeexee jeex na parce que loolu lañ fi am fi lañ ko fekk
doon naa ànd ak ñu suñu borom yóbbu dafa lu ma suñu borom lu tax mu yóbbu leen ba ma fi man dund naa ak samay morom yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi dafa lu ma suñu borom lu tax mu yóbbu leen ñu téeleen foofu man ñu bàyyi ma fii may yaataa yumbe kon damay sant yàlla waaw te xam ne moytu tamit moo ma gën a dimbali waaw parce que ndaw day moytu waaw gis nga boo bëriwul jot waaw kenn du la jot wala ñu lay séntu naan xaar ren ko léegi mu jaar fii wala lu xew ñu naan ma nga ca de wala kaay fekkee woon na ko de ndaw gu ne war na moytu loolu man kenn du ma laaj man sama bopp ak sama yaay si xam nañ loolu ci man duñ ma laaj lu ma leen di leeral suma digganteeg nit ak nit non non yow loo trasalul sa bopp loo visionné wul sa bopp ba gis ko man du ma la ko wax man doxeewu ma noonu rusuma ci mbindeef bu yàlla sàkk man du ma nettali du ma jëw du ma fumiste du ma rambaaj du ma wàlle bañeel sama diggante ak suma nit la su ma xoolee nag munuñ def man ak yow dama lay defal croix x bi laa lay dóor nga def leneen mat seeti leneen waaw leneen ak keneen nga ku nekk xam waaw ni ngay doxee ak ni ngay waxee mais man li ma jubloo mu intéressé ma dama koy dox dama koy wax lu ma ci góobee gar ko parce que loo fi deful am na ku ko def lu fi waaye am na keneen ku ko amoon loo fi waxul it am na ku ko wax yow bu la kenn bëggul man bëgg naa la man bu ma kenn bëggul tamit am na ku ma gis bëgg moom kenn mënu ci dara yàllaa ko def waaw jaam nag da ngay nangul yàlla dogal de doo sonn doo jaaxla sa xol du jeex waaw te chaque jour ci jàmm rek ngay ne àdduna amul solo dañ ko waxtaanee rek. foofu la ñuy waxtaanee école de lutte Mor Fadam ñu gis seen dernière sortie guy gi Ada Fass mu amoon ay kilomètres ñu entraîné di luy te yàlla def Ada Fass am ndam ci kaw guy gi noo gisee waaw foofu moom x bi laa fay dóor may la fa point d'interrogation ñu jéggi passe boobu parce que man ñooñu awma dara lu may wax si ñoom parce que man du ma tooñ boo ma laajee ci équipe bi nag ku ci mel ni ay Pambaay ay Boussita ay Cheikh Super Jamono ay ñoom Pulo ñu fi nekk di waaj combat mun naa la wax ci ñoom mais man ku ma gisul ci équipe bi dégguma ko xaw ma ci lu mu nekk awma dara lu may wax ci moom parce que lu ma wax ci moom ay fen la waaw te man du ma fen du ma fumiste du ma rambaaje gisuma ko xaw ma ci lu mu nekk stade ma fa ñëwee Boussita moo ma fa indi bu mu bëree ba pare damaa dem yëg kaw tribune toog Ama ñëw fekk ma fa bégee ma Liss Ndiago ñëw fekk ma fa bégee ma koy bégee au passage na waaw parce que ku ñàkk ñaan la comme li may wax rek nit ki soo jëflantewul ak moom munoo xam intérieur am nit ñi comme li may wax rek faut pas juger les gens sans les connaître gis nga nit ki boo ko xamul bul ko gis nii ci telleem rek ak ay kàddoom rek nga ne kii bandi la wala kii sadig la wala kii rankiñ la Feuz dama am lu mat bett suma digganteeg Liss Ndiago karal naa ko fu ne ci média nag bëgguñu bëre mais gëw ma ne làmb doot nañu boole man ak moom de. ko waral. waaw parce que man nit du ma gën a gore stade bi rëy na trop mbooloo mi fa ne dajaloo kenn mënut a xàmmee kenn Liss Ndiago seppi ma si taamu ma fekk ma fi ma toog ñëw ne man dama lay bëggee sama victoire yow laa ko may frère loolu dafa rëy ci man te di nga xam ne nag man ku ma dóor ma fay ku ma wokk ma xori la wis la waaw ale boo gis am na retour ah. mais lan nga yaakaar moo waral cofeel waaw parce que benn bu ma bëgg rek bëgg naa ko ñaaram parce que gis nga comme ni ma la wax nit boo ko xamul boo jëflantewul la bul ko jugé si dara Liss oyofta bi ma wan ak cër bi ma jox non dafa ma jëlee kaw parce que loolu dafa rëy ci man trop Liss Ndiago daan ñëw fekk ma fi ma toog ne ma victoire bi safara ba mu ne ko am mu ne ma Mbaye Diop yow laa ko may man sa soppe laa dama lay bëggee dama lay suivre sa dégg man moo ma jaaxal ma ne ko man ak yow kon dañ ngaa dégg samedi man ma dégg dimanche xam nga mu ne ma noonu la demee nag gars yi si buñu mais man dama lay bàyyi xel dama lay suivre damay xool say relax damay xool say ambiance macha allah yàlla na la suñu borom defal jàmm ma ne ko ñu bokk lépp yow tamit suñu borom yàlla na ak niveau bi nga gën a kawe xëy na ay naataangoo lañ mais dañ koy nangul suñu borom li mu ko defal instant bi mooy suñu taille mooy suñu VIP waaw kañaan sàkkul yàlla ay xañe di maye gis nga nit ki waxal ko mbaaxam ak di nekk ci moom su boobaa doo sonn frère li nga jàpp noonu bu ko bàyyi man de bis ni ki tey koy bëral ti yow laay faral bien sûr parce que man ku ma bëgg la waaw ki ma bañ nag wàññiwu ma dara ndax xaw ma ko. Géejawaay ak jàmm gën loolu waroon naa nekk combat bu neex yéen ñi ko. non déggoolu ma la mën nañ bëre nag waaw mais nag pour l'instant nii non su ngor gi ma wan nii ak geste bi mu doxal suñu diggante man ak moom le jour ji du combat non ma koy kat ci stade bi
sama ngor mayetuma loolu waaw dama koy wax nag après la res ñi koy gis ak fi ñu koy gisee ak ni ñu koy déggee ñoom la mais moom xam na man xam naa raqam bi mu àndaloon xam na waaw parce que ñoom ñoo ma fekk si fi ma nekk waaw mu doon lu may rafetlu nag waaw parce que stade bi rëy na trop champion yi bëri woon fa trop kon Liss Ndiago bu ma taamu ñëw fekk ma fi ma nekk te amu ci complexe gisu ci rëy non kooku ndaanaan ku lu fadil la waaw moo tax dama koy ñaanal yàlla jàmm wér ak xéewal rek waaw ca kaw ca kanam ci lu baax ah ndax man ku ma ji lu baax ma fay la lu baax waaw te nit ki li nga ji rek moom ngay góob waaw te dina xam ne waaw lebal na ku mat a lebal ndax man ku ma lebal ma fay la wis la waaw benn instant. ñu ñëw ci Bou Siteu veille combat am magam bu góor bi di góoraa ñu profité di ko jaalewaat bu baax a baax di ko masal wàcc liggéey mu xëy suba ñëw arène nationale ngeen ànd naka ngeen dundee boobu. ah man de Bou Siteu bett na ma trop ndax xol muñ gi mu am ak esprit tranquillité bi ci moom Bou Siteu bi ñu waxee dama ko ne booy bul bëre ji nit ñi dañ lay ŋaañ mu ne ma noonoo kii dem na ba pare sunu borom moo namm loolu ci moom waaw sunu borom kenn du xëccoog moom baal ma dem bëre ji ndax damay bañ ay boru làmb di ma ci fekk woow ma kenn bu kenn ñëwal takkal ma ngeem ñu dem nga yóbbu ma suñu demee lu suñu borom dogal ñu xam ne loolu la barki Serigne Touba fi mu ma waxee loolu dama doon tuur ay xéwal ma xam ne kii ku gëm yàlla la gëm naa yàlla trop mais ndakate Bou Siteu mi yóbbulu ma ko dara ma ne ko noonu la demee mu ne ma non nice kii dem na te ñëwagul Europe lay jóge xam nga nit ñi dajalooguñ baal ma dem defi ko rek mu jeex quoi mu wàcc ma ngir suba leneen su feeñee mën a yomb ci man moo gën ay bor dama ci fekk waaw ma koy jaalewaat magam boobu parce que man ak magam ànd nañ xam nga mu nekk waaju baax waaw suñu borom teel a dimbali mu mën a teel a taxaw ay way juróom xëy na nag suñu borom noonu la ko namee woon waaw mais moom dama koy ñaax di ko wax léegi nga yaay noonu ci loxoom na àggale mission bi rek waaw parce que suñu borom moom lu mu def rek day li gën a waaw suñu borom lu mu def rek ngëneel la mu métti mu naqari muñal te xam ne ay bànneex si tegu te soo accès di nga ko gis ci kaw na nga muñ ko waaw ndax suñu borom bu la tegee ay natt nga muñ ko non suba buy bànneexee di ñëw yow day jéggi dayoo sax trop ba jaaxal la yee noonu la demee. ay boobu nga xamante ni moom la sëriñ say teg que ni keneen ku dul sa wéyjur bu góor bu jigéen sa doom sa jabar koo mënti wàññeekule da ngay ñëw loolu ah xëy na ñoom loolu seen ndogal la rek mais man de am na yoo xam ne bu ma dalee moom ma bàyyi làmb dafa may gënal ma dem di defi lu dëppoo ak ñoom li ñu teg noonu waaw parce que nit la quoi te suñu borom dafa bind te yemalewul te du ñun ñëpp a mature am na ñoo xam ne am nañ xolu ndëgër laay mais am na ñoo xam ne amuñu xolu ndëgër laay bu leen dara arrivé nii rek non seen àdduna day tukki mënoo leen wax lu ñuy dégg wala nga def loolu leen lu ñuy def waaw ah ñu ko suñu borom may xol bi tamit moom bu ak ñaanalu ko leen ko yàlla mais saa yu accès moom ñoom ñooy choisir ñoom ñooy xool ni ñu ko mën a dundee ñu dundee ko noonu. mais soo ko deful CNG moom dafa wax lu ne. waaw mais dara bu la ca fay fekkee nga fay bu la ca aj fekkee tamit nga toog muñ dem defi leneen parce que lamb ko sa nekk fii yee lamb ko sa nekk fii leneen ak leneen a ngi fii xëy na ñun ñoo jël lamb ji féetale ko kaw rek mais leneen lu gën a gaaw lamb ngi fi mais xëy na dafa doon loo xamante ni nattul bu suñu borom teg suñu kaw rek waaw doon mission boo xamante ne nii lu suñu borom tracé la avant suñu juddu dañuy ñëw mission la ko rek après mission bi conclure waaw ñu dem seeti leneen baa ñu dem defi leneen. ñu ñëw ci le retour de Pambaay macha allah ñu ñëw def ay années Espagne tey mu ñibbisi am lamb ju rëy ak xale bu mën a bëri technicien de l'arène ñu bëri ñoom ñaar mu am ci ndam looy wax ci retour de Pambaay. Pambaay moom yéen ñi ko xamul moo leen di jaaxal mais man mënuma jaaxal ndax man damaa xam Pambaay am na lu bëri loo xamante ni mu ngi ci man moom moo ko def ci man Pambaay yi moom mënul mayu yàlla la am parce que mënin day nekk loo xamante ne nii da ngay dem xam nga def formation wala nga dem ñu jàngal la ay technique mu nekk ci yow mais Pambaay mayu yàlla la am Pambaay lépp la mënee Pambaay day bëree gauche day bëree droite xam nga te Pambaay dafa ñëw gën a révélé ñëw ak beneen révélation ñëw xeex bu jaar yoon xool Pambaay da nga ko doon xàccal mu yoor la bopp bi di saf kaña mais léegi dana laal pujj dajeeg yow ne la nañu rayante comme li ma ko wax rek instant bi gis nga bi mu ñëwee école bi xar kanam bi mu taxawaatee nga lawaay na sàmm loolu ñëw diriger ay raqam xam nga ñu doxal loolu école bi gën a jëmaat kanam parce que Mol Fadam li Pambaay doxal ni
xëy na ne gis na ko fi mu tëdd tàllal na ko waaw parce que école bi naroon na dee mais Pambaay ñëw na dekkilaat école bi kon lu ma ko waxoon rek frère ah ñun de ki ñu gis sañuy toog waaw comme yàlla dogal na nag yaa fi ne dëggalal sa bopp ñun ñu ngi sa ginnaaw tey suba ginnaaw suba ñu àndandoo doon benn say xàccandoo dóorandoo waaw parce que sunu borom rek moo fi ne waaw te esprit collectif day dimbali nit waaw mbooloo mooy doole union fait la force ñëwal taxaw xam nga comme noonu gis nga grand frère yëpp ñëw nañ ñi bàyyi woon ñoom 50 Cent ñoom Umadi ñoom Aliya xam nga ñoom Laay Gunaas ñoom kii nu mu tudd suma beneen grand ñoom Malal Père Mao ñëpp a ngi ci écurie bi di recadrer booy di leen teg ci accès yàlla na sunu borom xeeb doole ñoom ambulance ñëpp a ngi ñëw ñoom 50 Cent ñoom Eumeu Sène Junior cadre ñu instant bi écurie bi léegi ci kanam boo ñëwee da ngay gis tey fees dell ñëpp day ñëw seetaan si xam nga na gars yi bàyyiwaat loolu xel xam ne Mor Fadam lii moo taxoon mu taxawal écurie bi waaw di ko ñaanal moom tamit fu mu tëdd xam nga suuf oyof ci kawam suñu borom xaare ko àjjana fi daw si yoon macha allah daal école moom instant bi nii porte yi ubbeeku waat na esprit collectif bi gars yi ñu ngi koy doxal nice waaw xanaa di ñaan yàlla mu gën a jëm kanama ñi amul combat yàlla may leen combat yi fi dese combat ñëpp suñu borom dafa leen ay ndam lu sedd te gaaw waaw ngir équilibre bi mën a delluwaat ci kaw. Balla Gaye Tapha Tine. Balla Gaye moo mën lu leer laa lay wax coolee fi nen nii rek mais Tapha Tine ñemewul Balla Gaye te buñ àggee stade nga xam ci dara buñ arbitre nekk la ko Balla Gaye da koy song def ko nam ko doon def ñu libéré ñuy ñëppi. yomb na mais comme temps bi bëriwul dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy carrière bi ñu gis sa dernière sortie sa diggante ak ki nga xam ne mooy Niang Ballo ñu jël bëri bi nag ci yàlla may ko ndam am Mbaye Diop temps bi mu toogoon amul adversaire lan mooy sa problème ak adversaire. moytu rek jiiñ nañ ma lu ne loo xalaat nag daa am ñaan day entraîné matin bi di soir lu ne laay dégg boo jàppanteeg moom doo fonctionné sant yàlla rek parce que man sport moom ma may li ma am man tëdduma di nelaw xaaruma kenn ci sport waaw da nga ma ciy fekk rek ñu ànd dem bu ma la gisul it duma la xaar damay dem def li ma war a def waaw parce que man maa ko opté man maa ko bëgg ba nit ñi fekk si ma ci kon xar kanam bu leer ma ci mën a wane mooy nekk ci entraînement yi réservé récupéré denc waaw parce que mbër yi dañ koo soxla ci moom quoi waaw ñi may séentu nag di ma namm nañ xam ne damaa nekk ci cadre loolu quoi waaw parce que mbër bu loloo rek bu màggee daan waaw dañ wax gars yi nañ ma ñaanal rek maa ngi ñëw de dof baa ngi nii ne doomu géejawaay bi daw ma lool man couleur géejawaay bi rek laay appliqué man géejawaay rek laay toog parce que ñoo ma def li ma doon waaw te mbëru ndaw fa nee ni nañ moytu mbëru ndaw géejawaay de non gars yi dañoo mer instant bi de mbëru géejawaay yam mën ñoo ëpp doole ñoo gën a xajam ñoo gën a saf làmb noonu la demee nag waaw dara waaw Baye nag am na lu ma proposé nii mais Baye waxal ak sa waay bu laajee yokk nga wàññi sama avance yokkal ko ndax ma bëree la noonu. non bugguma koo tudd fi nag da ko may buzz wala muy resu naan ay booy bi damay pareeg yooyu non non moom xam na man xam naa Baye xam na di nuyuwaale Pape Mama au passage te Pape Mama gis naa muy dox ci combat bi ak sama turandoo Mbaye Diop mi ngi dox ci combat bi bu baax waaw nee na bu aajowoo sax mu teg ci oto Mbaye bu adversaire bi ajoo sax xam nga débraayal benn vaincu rek teg ñu bëri ji te xam naa dama ko la koy indilaat bu neexee yàlla suñu borom maa ngi koy béggee bu baax Mbaye Diop sama turandoo ku baax ku ñàkk ñaan xolu jamaa ubbil may portam waaw lu mu am bokk na koog man waaw famille tamit dañ maa bëgg dañ maa respecté waaw parce que man li ma leen war rek lañ ma delloo waaw ni ma leen jàppee tamit rek ñoom noonu lañ ma téewee waaw moo tax dama leen di ñaanal famille bi yàlla na leen suñu borom defal jàmm xam nga di bëggee waat waa géejawaay bu baax cet ba cet mag ak ndaw waaw maa ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen wax seen doom seen sët seen ndax seen jarbaata ngi nii ñu yokk ñaani rek waaw ndax maa ngi ci yoon bi waaw te ndaw bu nekkee ci yoon waaw di ko ñaanal day di gën waaw ba tax na nag ku ma ne nag ku ne rek ku julli ñaanal ma te yàlla tax waaw day baax léegi yàggatul dara. Mbaye Diop ki géwél la wala. dégg bi damaa fekkee rek koñ bi fii Angle Mousse non fii léegi-léegi gars yi dañ doon génne sabar yi suñu tambour major dëkkoon fi ñoom Mbaye Jenn dimanche ni wala samedi dañ doon jékki-jékki 4 heures jot gars yi julli 17 heures ba pare gars yi doxal pièces yi kër gu nekk kenn génn fa ku ne sa buntu kër ngay taxaw di ambiance di daaneel sabar yi di la ci fekk si
loolu dafa gëj ci koñ bi gisoo koñ bi léegi daa wéet ñii tuxu nañ xam nga ñii tukki nañ waaw yaa ma gën a xam mooy loolu dégg nag foofu la jógee ah waaw mais ñi ngi laaj géwali sama bopp lañ nag waaw mais man doomu pëlëg lebu laa waaw mais damaa dégg nag waaw parce que damaa fekkee bi ko gars yi di doxal fii may ànd ak ñoom waaw di simbandoo gars yi di takk Petit Lion waaw moo ma def li ma doon te mbër bu déggul nag mënoo bëre de waaw noonu la demee nag parce que ci yaram lay ne non bu yàgg Petit Lion laa doon takk mais xam rek aar boobu dafa ànd ak seytaane quoi non simb boo ci nekkee lu ne di nga ko gis dinañ la bëggee nu ne ku ne dina la bëgg moo tax ma ragal quoi waaw parce que gis nga ndaw boo nekkee ci dara di ci yëngu ci gis xar kanam boo xamante ni sa carrière mun na cee gaare da ngay moytu baa nga dem defi leneen lu neex la nag lu ma bëgg la parce que moo ma def li ma bokk na ci lu ma recadré ci suma carrière simb am naa ci lu ne defal lañ ma ci lu ne simb lañ ma njëkkal takkalee or simb lañ ma njëkk a joxe enveloppe bu 500000 suma anniversaire yee aar bu neex la nag aar bu ma bëgg la waaw mais damaa dem ba xamul ne mënatuma bokk ci booxante bi quoi ma daw génn waaw parce que carrière mbër ak carrière daabo mënuñoo ànd waaw parce que simb dafa nekk aar boo xam ne boo ci nekkee nu ne lañ lay bëggee te xale jigéen ñi xam nga leen ak seen i pexe boo leen jaralee seen bakkan bi sax dem doof leen di gën a leew ñu bàyyi la waaw moo tax ma réer leen daw mër na bëgg leen waaw parce que dafa am ci lu ma ne waaw te dama cee bëgg a réussir waaw moo tax ma isolé wu comme dañ naan il faut reculer pour mieux chuter voilà suma avenir de demain laay réservé quoi benn instant waaw moo tax faaw may daw léegi di nëbbatu di dencu waaw entraînement yi métti na trop nag waaw léeg-léeg sa yaram laaj ko mais boo julee ñaari rakkat muñ rek bu jeex waaw benn instant. loolu muy xaar ba tamit. waaw bu jotee rek yomb waaw parce que jabar des koy mën des koy mat waaw te bu ko sunu borom dogalee rek waaw ma xam ne loolu la parce que sunu borom moo koy bundee ci aras xaw ma nag ki ma sunu borom booleel ci aras daa faatu xaw ma daa réer mais gisaguma ko nag wax dëgg yàlla di bëggee sama médecin Ismaïla mi ngi ne kee moom may consulter léeg-léeg su yaram bi tàngee moom laay woo mu sampal may perfusion moom suma jarbaat ñoo bokk benn hôpital bu ñu nekk fii Dakar xam nga moom tamit ku ñàkki ñaan te mu ñëw sampal ay perfusion jox ma ay garab su ma koy fay mu ne ma non non baal ma jàpp si parce que yow yaay suñu mbër ci koñ bi waaw ba tax na Ismaïla tamit moo koy ñaanal parce que yéene moo fort quoi parce que nit ki lu mu la defal ci teraangaam rek xamal ne loolu la am waaw ba tax na sant ko ci gërëm ko ci ñaanal ko yàlla suñu borom wala tamit nu may tàggatoo waaw comme noonu rek yow yaa ma gën a xam waaw nag ku nekk jàpp li nga jàpp nekk ci li nga nekk waaw ndax fii koo fi bëggul am na ko bëgg noonu la demee loo fi def nit am na ko def lu fi nit ki bàyyi bañ koy xool xamal la démb am na ko fi bàyyi te nit ñi fàtte nañ ko waaw moo tax waaw comme noonu rek man sama xol dafa fees sax instant bi barke Serigne Touba mooy loolu yéen tamit ma leen di ñaanal jàmm yàgg wér ak xéwal parce que ay jigéen yu gëm seen bopp ngeen seen liggéey rek ngeen gëmaa seen liggéey rek ngeen toog waaw xëy na nag nit ku ne ak niñ lay gisee waaw mais ku ci nekk sa intérieur li ci nekk li rafet su ko nit ñi xamul yàlla xam na ba tax na lañ bàyyi lépp ci loxol suñu borom rek waaw mu moo tali nice. Aïcha jërë ngeen jëf mbokk yi loolu ñu leen indiloon fii ci Guédiawaye ki nga xamante ni mooy Mbaye Diop Safara pour écurie Mor Fadam bii noonu mbokk yi gis ngeen li nga xamante ni mooy waxtaan bi toujours rek waxtaan moom lépp ci heure ak temps la koy def ak ci dégg gi mais ñi ngi kontaane ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di naan jaa ngeen jëf